Asalaamaaleykum, bienvenue sur ma chaîne. dal leen jàmm ci sama chaîne YouTube Sois Enjoy. maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant ci déglu bi ak teewlu bi ak abonnement yi. donc tey li ma bëggoon ñu waxtaanee moom mooy comme sama chaîne d'habitude ci affaire immigration donc la ñuy wax te je pense que ne lépp loo xamante ne dal na fi immigré rek day répercuté yow tamit ci famille mu nekk Sénégal ak beneen dëkk bu mu mën a nekk maanaam immigré yi nekk dans la diaspora. donc tey li ma bëgg waxtaan ak yéen moom mooy lu tax nit di immigré déjà pour commencer. moi je pense que la première chose mooy bu nit di jógee dëkk ak dëkk bàyyi dëkkam dem beneen dëkk ci immigré yi nga xam ne dañoo ñëw pour se chercher laa waxuma immigré yi nga xamante ne dañu ñëw soit pour liggéey ñi ñëw pour jàng même ñi ñëw pour jàng tout ça loolu sujet la à part mais tey immigré bi tax may wax mooy immigré bi nga xam ne dangaa bàyyi sa dëkk nga ñëw parce que peut-être que opportunité yi nga mën a am fii mënoo koo am ci sa dëkk nga daal di ñëw immigré si fii nii pour maanaam li tubaab di naan se chercher en fait ut loo xamante ne dina tane pour sa vie. donc yow la première des choses lu tax ngay immigré moom mooy comme ni ma ko waxee léegi nii sa dëkk amoo fa peut-être li la gënal am nga opportunité nga ñëw tukki parce que peut-être boo tukkee fii la sa xaalis di sakane fii nga mën a dajalee mais en général c'est faux. problème bi mooy da ngay ñëw ba yegg si fii en général soo góorgóorluwul trop say problème dina yokku parce que ma sàmba day taxaw ma demba taxaw pour nga war ko defar mais yow est-ce que yow personnellement yow immigré bi c'est vrai que ñun ñëpp kuy ñëw ci dëkk bi rek yaa ngi naan man damaa bëgg ñëw pour jàppale sama famille jàppale ñi ma xam jàppale maanaam képp koo xamante ne yaakaar na ci man parce que en général boo tukkee ci ngay bëri ay xame boo tukkee ci ngay bëri ay mbokk boo tukkee ci sa lépp daal di yokk maanaam donc yow mi nga xamante ne yow yaa immigré bi nga ne fii ci dëkk bi yow yaa mën a xam lan nga xamante ne moom mooy sa but dëggantaan loolu première chose la. donc deuxième chose bi mooy damay dégg à chaque fois nit ñi naan waaw man su ma ñëwee immigré damaa bëgg bu ma ñëwee man kay damay daal di taxañ rek man kay damay ñëw ma ñafe rek li ma am yëpp su ma amee ma daal di investir bu mel nekkee Sénégal la wala beneen dëkk ma daal di investir rek lu gaaw gaaw ma dem ñibbi. réalité yi nag boo xasee ba yegg si fii ci dëkk bi nga xam ne loolu mënta ne parce que déjà boo ñëwee fii ci dëkk bi nii fii déjà comme ni ma koy waxee à chaque fois ci sama vidéo yi vie bi cher na de un. de deux âge bi ngay dem ba ñëw fii nii yow kañ ko fi liggéey ba dajale fi yenn yi xanaa lenn la rek mooy li ñuy def à chaque fois immigré yëpp di ko def bàyyi dara def dara c'est-à-dire yow soit yow nga njatt sa bopp sa serrer la ceinture fii mu jaral la yow ngay priver sa bopp ci lu bari yaa ngi dégg pour na yow da ngaa bëgg ut loo xamante ne moom nga bëgg investir mais problème bi mooy il faut pas que ñu nax suñu bopp ñun en tant que immigré déjà li may wax à chaque fois bu ñu dugg ci dëkk bi des fois dépassé nañu la vingtaine xalaatuloo fi kañ nga fiy liggéey ba am fi retraite boobu ngay yaakaar noonu yàlla doo nga xam ndax fii di nga fi liggéey boo xamante ne bii bés boo demee ba jëm ak sa yaram bi day fayee ko mu mokk rumbax donc retraite ba ngay yaakaar amaana boo amul chance dëgg doo ko jëriñoo ndax gis nañ ko fi gisati ko fi. léegi man li ma bëgg a peser sur la balance dëggantaan moom mooy dund loo fekkee immigré yi am leen benn côté boo xamante ne yeewu leen ci. c'est bien beau nga dimbali sa famille c'est bien beau nga dimbali say xame wante bu leen di fàtte seen bopp bu leen fàtte seen bopp fii ngeen nekk nii lekk leen fi naan leen fi dund leen fi daal xam leen lan la cafka di dund lan mooy cafka dund ci àddina waaye à chaque fois ñu naan bu ma ñëwee vacances ci lay dund des fois on se leurre boo ñëwee vacances du dund parce que boo ñëwee ay vacances des fois nit ñaa ngi lay dar ngay joxe fii yaa ngi ànd ak nit ñi sa kër di fees guddeeg bëccëg donc yow kañ ngay noppala ko yow dëkk bi nga nekk en général da nga gis immigré yoo xamante ne dañuy dem jël yenn logement yoo xamante ne dañ fay nekk à plusieurs di togg yenn togg du ñu lekk lu baax du ñu nekk fu baax lépp pour loolu bëgg seen xaalis bi ñuy am par weer mu mën a sakkan ñu mën a jàppale seen famille soit nga gis ci kuy tabax daal di parax yi daal di tabax def lépp mais yow léeg-léeg nga gis ku tabax këram ba pare du ko jëriñoo léeg-léeg nga gis ku tabax këram ba pare du ko jëriñoo ay mbokkam lay jël def ko foofu ñuy def naka sudul noonu. donc yow kër googu même bu fekkee ñëw nga fa boo fa defee 1 mois wala 2 mois bari na nga takkaat say bagage nga ñëw ngay dundee yaakaar te naan bés bu ma retraité bés ma demee ba nii bés ma demee ba naa dama ne dee fu nekk lay fekk doomu aadama je sais de quoi je parle waaw fu nekk la doy di fekk doomu aadama donc nit ki fi nga nekk foofu ngay investir nga dund fa waaw même bu fekkee da ngay investir sa dëkk na doon investissement boo xamante ne da lay indil xaalis da lay indi rentabilité boo xamante ne bés boo paanee ci dëkk bi nga nekk nii nga jëlee foofu ñoo faj sa soxla wala bés boo demee Sénégal par exemple wala beneen dëkk boobu boo mënti investir alal jooju mën laa jëriñ je le répète encore une fois alal loo fekkee voilà parce que li may gis fi mu nekk nii actuellement ci affaire immigration bi ñaata immigré lañ fi gis yoo xamante ne muy moodu muy faatu yi nga ñëw pendant des années sa doole yëpp nga jox ko bitim réew sa alal yëpp nga jël ko def ko ci say mbokk def ko ci say xame def ko ci say xarit
wala nga jël ko def ko ci investissement te yàlla xam na ne doo ko jëriñoo, wala bés boo nee këndëng nga ñëw naan da nga koy jëriñoo du yàgg, yàlla jël sa bakkan nga dee bàyyi ko fa nit ñi di xëccoo sa alal. dama ne profitez de votre vie, profitez leen ci seen li ngeen am as tuut, yéen a ko liggéey ci dëkk bi ngeen ne. bu tabaski jotee tabaski leen, bu korité jotee tabaski korité leen ba mu neex, bu màggal jotee yeneen événement yi am Sénégal yëpp bu amee ci dëkk bi profité leen fi. dee leen toog de temps en temps sax ngeen génn bégal seen bopp, génnee ci seen xaalis dem bégal seen bopp, dem restaurant lekk naan ñëw toog di togg lu baax di lekk lu baax. nit ki fi nga nekk foofu ngay dundee, doo xaar ba ma naan damay am yenn âge yi. gis nga yenn âge yi boo ko amee day fekk comme li ma ko waxee rek sa yaram day mokk rumbax, doo ko tal ay feebar. te gis nga nag problème bi mooy fii boo demee ba nga am yenn âge yi pour te dire comme partout ailleurs, parce que xam naa ne même Sénégal sax plus ngay jël âge plus ngay commencer dem ay problème de santé ak système de santé bi ni mu mel foofu noonu. donc yow lan mooy nekk sa xel? non naa toog France rek parce que au moins France su ma feebaree dinaa mën a faju, système de santé bi baax na, dugg na fii gën a dënk. kon yow kañ ngay ñibbi? yow liggéey nga sa àddina yëpp, tu n'as pas profité de la vie. léegi nag jëm nga mag, sa système de santé changé na, yaa ngi dégg, fii nga nekk nii fi nga am opportunité pour ne mën nga faju. loolu boo fi nekkee ngay faju plus âge di dem, yow kañ ngay xalaat ne damay ñibbi sama dëkk pour profiter de la vie? yàlla te réalité ku fi dee ñu lekk sa alal de, ku fi lekk dee ñu lekk sa alal. ku fi nekk naan man du ma fi lekk du ma fi naan, je me serre la ceinture parce que damaa bëgg a def nii damaa bëgg a def naa, c'est bien beau, mais dama ne alal loo fekkee encore une fois. loolu mu doon benn sujet boo xam ne sama tenait à cœur, ma bëggoon leen ko wax. sama càmmiñ ñi, sama jigéen ñi, mes sœurs, profitez de votre vie. xaalis bi yéen a ko liggéey lu leen. ne faites pas plaisir trop aux gens. def leen li ngeen mën, def loo mën, wax loo mën boo tëddee nelaw. comme li may wax chaque jour dans la vie boo bëggee réussir doo bañ ko la mere, wante bu ngeen bëggee ma sàmba ngeen faj, ma demba ngeen faj. ba pare yéen a ngi fii ci situation bi, des fois situation yoo xam ne c'est tellement critique. donc yow doo xam caf ka dund fii, doo xam caf ka dund Sénégal. c'est pas pour rien que nit ñi di ñu wax à chaque fois immigré dañoo sonn, immigré, mais dama ne ku sonn yaa sonn sa bopp. dafa am yoo xamante ne yàlla tegu ko kenn. au bout d'un moment il faut dire stop. sama bopp ma la gënal du bañ naa la. dans la vie il faut être égoïste des fois pour avancer, que ça soit partout, que ça soit famille ou n'importe quelle personne nag. parce que au bout d'un moment Olof Njaay nee na ku xamul suur nañu téye sa loxo. donc c'est à vous de savoir lan ngeen bëgg réellement ci seen vie. est-ce que je sacrifie ma vie pour les autres, wala man damay fexe man ma dund ci sama li nga xamante ne man may xëy fajar di ko wuti di am sama xaalis, je vais vivre avec ça, wala man damay fexe di bëgg nit ñi naan man yaa baax te bu ëllëgee bu ma nekkee dans la difficulté kenn du ma ci fekk, wala bu ma dee ñu fàtte ma. c'est pas comme ça. donc benn sujet la boo xamante ne j'insiste bien là-dessus. profitez de votre vie. àddina gudd na gàtt na, voilà loolu ci benn point la. donc ma ñëw léegi même ci deuxième point bi may ñëw moom mooy protéger votre investissement. investir ngeen Sénégal, investir ngeen ci immobilier, taxi, commerce, n'importe quel business, day leen dem ngeen di ko surveiller. ngeen fexe business boobu di leen génneel xaalis. mooy li may wax encore une fois, au cas bu ngeen demee ci dëkk ba business boobu mën leen génne xaalis boo xamante ne boo paanee doo ma sàmba du la jàppale, ma demba du la jàppale. mais di investir noonu donc toog fi pendant des années yow xamoo sa investissement la lay indil. lijjanti woo, toppatoo woo, ñu naan lan mu ngi dox mu ngi nii ñu, wala ngay investir ñu lekk sa xaalis. nga toog fii di liggéey bay bëgg a dee pendant des années, investissement bi nga yaakaaroon ne tey jii nii boo retraité boo ñëwee nga mën ci noppala ko, profiter de la vie, nga ñëw fekk yàqal nañ la lépp. dee leen gëstu seen investissement, que ce soit famille ak jàmbur, ku ngeen jox alal pour mu investir ko pour yéen, topp leen ko ba mu sës. ndax ni ngeen di yeewoo fajar di dem amee seen alal dafa metti. protéger votre investissement. loolu moo doon deuxième point bi. donc troisième point bi moom mooy encore une fois, pourquoi se priver? di priver sa bopp, maanaam nga nekk ci dëkk bi fii boo waree lekk lu baax nga ne déedéet xaaral ma def nii wala nangam parce que xaalis bi may dépenser fii na. boo waree génn bigal sa bopp nga ne déedéet say 50 € bi ma war a dem dépenser wala nangam dama koy. mais attends, kañ ngay profiter de la vie? kañ jëndal lu baax, lekkal lu baax convenablement, correctement, sol lu baax, bégal sa bopp, dund fa nga nekk ci sa jàmm, may sa bopp jàmm, may sa bopp salaam, bañ a yenn problème mu àddina, bañ a yenn problème mu lépp. parce que tamit di liggéey di denc baax na, waaye gis nga banque yi ngeen di denc seen xaalis, banque yi denc ñu xaalis bi foofu, dañ koy jël ñoom di ci liggéey, bu ngeen ko soxlaa ñu jox leen ko. donc tey jii nii denc ay millions ci banque amul benn importance. tu laisses le minimum syndical boo xam ne au cas où boo amee problème mu moj la fajal soxla. wante man mënuma comprendre des fois dañuy nekk fi ni ci ay problèmes yu tar te fekk yow yaa ngi am sa investissement au Sénégal wala feneen ak feneen, doo ko jël nga faj sa soxla, ngay nekk fi di daw guddi ak bëccëg. li mooy waral ku fi yegg si yenn âge rek sa yaram bi mokk rumbax. waaw loolu moo doon ba troisième point bi ma leen bëggoon wax. léegi quatrième point bi ma doon wax tamit moom mooy objectif final bi lan la.
yow en tant que immigré jógee nga foofu noonu ñëw nga fii def nga fi pendant des années je parle des immigrés yi nga xamante ni la ci cas bii nii dama koy centré ci immigré yi nga xamante ne ñëw nañ fii indiwuñu fi jabar yoruñu fi doom yoruñu fi dara donc dañu ñëw ñoom pour liggéey am li ñuy am gaaw ñibbi investir Sénégal daal di ñibbi demaat ci seen njaboot finalité bi lan la da nga ñëw pour yow fii liggéey yaa xamte am li ngay am dem investir ñibbi wala yow da nga fi nekk rek ne tant que man aw ma yenn somme yi du ma ñibbi ba retraite fekk la fi dama ne encore une fois comme kenn xamul sa suba dundal tey li nga mën def ko tey jii nii li ngay denc nga denc ko bu fekkee da ngay investir ko nu moo gën a gaaw bu fekkee da nga am décision mu leer la ne yow mii sa projet moom mooy bugguma indi jabar bugguma indi doom man damaa bëgg a ñibbi sama dëkk là je peux comprendre nga serrer sa ceinture pendant quelques années mais bu mu la teree lekk bu mu la teree naan bu mu la teree sol lu baax bu mu la teree dem di seeti sa famille aussi buñ ko fàtte alal loo fekkee ku xamul sa suba da ngay lijjanti sa tey jii nii ndax ku yeew xamoo bu on sait pas ce que demain sera fait donc nañu xalaat li nga xamante ne moom moo fi nekk tey da ngay denc tuuti lekk tuuti lijjanti sa bopp li nga war sa bopp mais kantaama li may bañ mooy miraas sa bopp xañ sa bopp fii ci dëkk bi lu bare parce que quoi nga ma yor famille non man kay il faut kay man kay il faut man sama SMIC bi may gagné ni du ma ci lekk dara néeguma ci sax dëkk fu baax néeguma cee lekk néeguma cee def dara parce que famille may xaar attends famille ba lay xaar ñu ngi dund ñu ngi lekk ñu ngi naan bu korité jotee ñu korité bu tabaski jotee ñu tabaski événement bu ñëw dara du leen ci ump bu ñu yow ñu ngi gis naaj night and day yow nag yaay xëy ci fajar gi neige bi qu'il pleut qu'il vente qu'il neige nga gàddu sa dàll gàddu sa sac dem liggéeyi bu fin de mois teewul dinañ la taxaw nga jox leen ko bés boo leen ko noppee jox nga dégg xas bés boo fi nekkee nga liggéey ba amoo yenn investiro ci yenn yi nga dégg xas boo fi nekkee yow di ku perte 10 perte les rek dundoo fële dundoo fii tu vois dama ne sama gars yi revenons à de meilleurs sentiments fii ñu nekk nii ne nous privons pas de la vie pour qui que ce soit vivons pour nous d'abord avant de vivre pour les autres. Voilà, merci beaucoup. Dama leen doon jaajëfal tey vidéo bu gàtt dong la donc pour mes amis français je ferai une vidéo spéciale la prochaine fois pour vous expliquer vraiment ce que j'étais en train d'expliquer. En fait c'est une vidéo sur pourquoi on part en immigration. Merci beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner. Voilà, bu leen fàttee abonner, partagez comme d'habitude. À bientôt. Merci.